alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokku téléspectateur yu Sen TV yéen ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew yéen ñi wéttali ko télévision askan wi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balwaq di leen balaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di sant borom bi subhanahu wa taala mi ñu dajalewaat mi ñu may ñu dajawaat tey fii ci jotaay bu am solo bi ngir waxtaane borom bés bi nga xam ne nii moom la ñu dëgmal di borom Kazu Rajab Cheikh Mohamad Fadal ibn Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul delluwaat nag di sant yàlla bu baax ci li munu may ñu fekkewaat màggalu ren gi ni munu ko defale woon daaw ñu koy tallalaat loxo yi rek di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mi dara teewul nii nu fekkee Kazu Rajab gi ren yàlla nu fi bàyyi ñu ñëpp ba nu fekkewaat ko na gën a déwén bi jaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant di gërëm di ñaanal bu baax Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir xalif général des Mourides yàlla guddal fanam te wéral ko yàggal ko ci sunu kanam mu yàgg ñoo jiite ñu yàgg ànd ak moom ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sunu yaakaar tey ak ëllëg. tey nag mbokku téléspectateurs yi ni nu ko defee woon daaw rek la nu koy defewaat ren ñu fas yéene waxtaane borom bés bi Cheikh Mohamad Fadal ibn Cheikhul Khadim. comité scientifique bi ci ndigalu Serigne Abo Mbacké xalifa Serigne Fallilou Mbacké Khadim Rasoul yebal fii ay ndaw ngir ñu waxtaanee borom bés bi Cheikh Mohamad Fadal Khadim Rasoul ñu ngi ànd ci jotaay bi ak Serigne Djili ñu lay nuyu Serigne bi. jërëjëf. boo war a seq waxtaan wi ak Serigne Abdoul Ahad Bousso moom yaakaar naa ne min nañu ko ci kër gi ak ci jotaay yi. danañ ci ànd itam ak suñu mbokkum taalibe di Khadim Thiam mi nga xam ne ni intendant la fii ci biir kër gi moom it di borom xam-xam bu mag boo xam ne nii naw nañu xam-xamam moo tax ñu boole ko ci jotaay bi. waaye bala maa jox kàddu gi suñu invité yi ngir ñu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi damay profité ci occasion bi rek di leen ziara suñu kilifa gi nga xam ne moo fi jóge di Serigne Dame Atta Serigne Dame Atta Mbacké xalifa Serigne Ibrahima Mbacké Khadim Rasoul moo fi jógee ñu koy ñaanal yàlla Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul teeru ko moog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kilifa gu baax kilifa gu mot kilifa bu jàppoon njàmburam xamoon li mu doon xamoon fi mu bokk moo fi jógee naqar bi nag dañ koy sante borom bi subhanahu wa taala ndax sunu borom moo nu ko gën a soxla moo ko jël kon ñu sante ko borom bi subhanahu wa taala di ko jaale nag Serigne Touba Serigne Mountakha ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp waaye di leen ko jaale itam yéen ñi nga xam ne nii ci njaboot gi ngeen bokk te ñu bokk ak yéen tey jotaay bi Serigne Khadim Thiam dugg si na kon dañuy bàyyi rek kaddu gi ak Serigne Djili mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi ñu doog a ñëw ci waxtaan wi ci jotaay bi di spécial Kazu Rajab. macha allah jërëjëf sëñ Abdoulahi noo ngi am mbégte lool di teew ci jotaay bu tedd bi nga xam ne li ko sabab wax nga ko mooy fàttaliku kenn ci góor yàlla yi nga xam ne dafa bokk ci fay wala may yi sunu borom defal sëriñ bu mag bi su ko defee dañuy tàmbalee sunuy kaddu fi nga ko tàmbalee rek ci ñaanal ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom may ko wér te guddal fanam lool mottali it mbooleem ay naalam ci yoon wi di jagleel ab ziyaarit ki nga xam ne moo nekk ci bopp kër Cheikh Mahamadul Fadil di sëriñ Abo Mbacké ak mbooleem jabootuk sëriñ Fallou gi ñoom ñi nga xam ne ci seen digal la ñu ñëwee ci jotaay bi di ñaanalaat it sunu wayjur woowu sunu maam sëriñ Dame Atta mi nga xam ne moo fi bàyyi ko sunu borom defal ko yërmande ak xéewal ak tawféex te rafet nañ ci moom njort lool di ko ñaanal ni nga ko waxee rek mu dajeeg Cheikhul Khadim dajeeg mboolem suhadaa yi ak saalihiin ak ñu baax ñëpp incha allah jërëjëf sëñ Abdoulaye. jërëjëf sëñ Djili mbégte gi ma am nag am na fu mu tàmbalee te amul fu mu yëpp. ndax am Abdoulaye Lam fu mu bokkee jotaay ak am sëñ Abdou Khadir te man sëñ Abdou Khadir di sama lépp lu ma xam moom la lu ma mën moom la lu ma doon moom la kon
ñu koy ñaanal yàlla moom it yàlla yokk leeram te taafin ci barkeem moom mooy sama bunt kon nag bu ma toogee am ak ku ñu ko tuddee dama koy def ak cant koo xam ne ni am na fu mu tàmbalee ak fa am waaye amul fu mu yem Baye Laat moom kër gi min nañu ko jotaay bi min nañu ko Baye Laat ñu ngi lay nuyu jërëjëf sëñ Ablaye ñu ngi lay fay di nuyu mbooleem téléspectateurs yi ñu seetaan di nuyu bu baax sëñ Abdou Khadir mi ñu bokkal jotaay bi waaye di nuyu itam sëñ Khadim Thiam ñu bokkal jotaay bi ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér yéene ji mu am ci liggéeyal maamam Cheikhul Khadim yàlla na ko defe nu kawe njortam ñaanal ko itam Serigne Aboul Baraka Serigne Fallou sama borom guddal fanam may ko ak wér fi mu bëgg a yeggale yéen yëpp fi mu bëgg a yeggale liggéeyub Cheikh Mouhamadul Fadil bi yàlla na ko yeggale foofa te ñëpp fekke ko di ko ñaanal it mboolem njabootuk Serigne Fallou gépp rakki Serigne Abo yi ak doomam yeeg sëtam yi ñëpp te di leen nuyu ni ngeen ko waxee léegi ñaanal itam Serigne Abdourahmane Mbacké suñ gën koo xam ci Serigne Dame Atta moom Cheikh Ibrahima moom Cheikhul Khadim bi bàyyi ko fi barki démb koy ñaanal suñ borom teeru ko ci yërmandeem di gën a kawe sa mbërtal ko mbalaanum yërmande waaye dëbbu ak njabootam kàttanu muñ sàmmal ko gannaawam itam sàmmal ko njaboot gi ñu di ci jaar itam di jaar ci suñu xarit Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Dame Atta di ko nuyu di ko ziyaara waaye di ko jaale way juram ku mel ne itam Serigne Cheikh Abdou Mbacké ku mel ne Serigne Bassirou ñu gën koo xam ci Serigne Bass Naar ñoom ñëpp njabootuk Serigne Dame gi yëpp muy góor muy jigéen ñoom ñëpp ku leen xam-xam ne nit ñi lañ daanaka koo ci dem këram ab dalluwaay la ab wàccuwaay la moo xam ci Touba wala ci Ndakaaru loolu day wane yar boo xam ne Serigne Dame def na ko ci ñoom waaye jikko yu rafet yi mu def ci ñoom Serigne Dame ci boppam it keroog biñ koy denc ci guddi gi daanaka guddi lañ ko denc waaye moo gën a xumb sax denc bëccëg yi ngir ne kenn ku nekk ci nit ñi am nga ci sa yéene am sa cofeelu bopp ci Serigne Dame waaye am sa yéene bopp ci sëñ bi waaye séq ko ak njaboot gi ba tax mënoo ñàkk a ñëw lu mu guddi ñun ñoo nga fa woon waaye mënuñoo sax a dugg ci biir barab bi ndax xumbaay bi ak mbooloo mu bari mi loolu nag aljamaatu rahma mbooloo yërmande la kon yërmande suñ borom jooju yàlla na wàcce ci kaw Serigne Dame moom Serigne Ibrahima Mbacké te itam Serigne Fallou mi nga xam ne it moo fi nekk mag ci njabootu Cheikh Ibrahima gi yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ba mu yeggaleen naali Serigne Dame yi ak yéeneem ya waaye naali Cheikh Ibrahima yi ak yéeneem ya Serigne Abdoulaye di baral nuyoo nag borom kër gi nga xam ne suñu wóllëre la muy président Bougane di ko ñaanal di ko sant itam ci taxawaay yi muy am saa su nekk ci liggéeyub Serigne Touba bi fu mu mën a amee ci kër gu mu mën a amee ci yoonu murit dina ci feeñal yéeneem wane ca pas-pasam ak bëggam kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara Serigne Abdoulaye. El Hadj jërëjëf borom kër gi nga wax nag di El Hadj Bougane Gueye dañ koy bàyyi ak borom bés bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee tey. xaritu Serigne Cheikh Mouhamed Fadel Khadim Rasoul ndax yaakaar naa ne ku nekk xam na ne bés bi bu dëgmalee Bougane daf ñuy wax nañu lu ngeen mën ak lu ngeen mënul na ngeen ko def ci bés bi ndax fi mu toll ci sëñ Fallou ak ni mu mel ci sëñ Fallou kon dañ koy bàyyi ak sëñ Fallou te yaakaar naa ne ku sëñ Fallou fay nga xam ne am nga ku la fay fay gu mat sëkk kon Bougane jërëjëf yal na yàlla guddal sa fan te wéral la sàmm la aar la te lafal la cat sëñ Khadim moom it at mu jot ñooy bokk jotaay bu mel nii muy suñu doom di suñu xarit di suñu wëlëre moom it di borom xam-xam bu rafet boo xam ne nii macha allah Khadim mu bàyyi la nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaam ala ashrafil xalqi sayidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi tahirin tahibin ila yawmi din wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din Baye Ablaye ñu ngi lay delloo nuyu di nuyu sëñ Jiili xadar mi ñu bokkal jotaay bi di wax dëgg yàlla ku ñuy topp lu bëri rawatina fan yee rek Abidjan di dañ gis kuram ci màggalu basam gi di nuyu sëñ Abdoulaye mi ñu bokkal jotaay bi waaye nuyoo boobu yëpp rek ñu ciy jiital xalifatul am mi tarixatul muridi di nuyu xalif général de Baye Fall nga xam ne falaa bokk waaye di ñaanal sëñ Daam mi fi bàyyi ko mu sëñ Ibrahima suñu borom dolli ay leeram te taas ñu si barkeem di nuyu njabootam comme ni ko sëñ Abdoulaye waxee ni sëñ Xaadim barki démb rek laay jokkoo ak moom téléphone
waaye mu nekk kër goo xam ne nii kër gu ma miin la ngir sama waajur jigéen bi fi bàyyi ko fan yii rek ñu koy ñaanal moom it soxna Xayta Caam juddoo Mbàkke Bawol googu yaroo fa lool nekk fa it waajuram nekkoon fa Galu Buri Caam nekkoon meeru Mbàkke daan yónni lu bari sama yaay kër sëñ Daam Atta waaw démb rek maa ngi koy waxtaanee ak sëñ Xaadim muy wëleeru ku yàgg boo xam ne nii xew na nga gis ne moom it bu mu génnee àdduna ak bi soxna si génnee àdduna sorentewul kon ko leer kooku dëgg la waaw di sant bu baax ci bokk jotaay beeg yéen waaye di sant waa kër sëñ Fallou yi nga xam ne ni wax dëgg yàlla sama bisu waajur woowu teew nañ ci ku mel ni Baye Cheikh Awa Balla moo jàng xatmul Quran bi soxna mi Mbàkke moom Sëriñ Fallou moom seen Cheikh moom Madina Touré nga xam ne moom it borom këram fan yi rek la wàcc liggéey waaw ñu koy jaale moom it soxna mi di sunu bàjjen waaw moom it defoon teew ci bis bi ak waa kër Alaaji Xaadim Mbàkke conférencier ñëpp nga xam ne nii moom lañ ma tudde ak jotaay murit ba fa amoon daal wax dëgg yàlla ak waa Sen TV ak ñi fa teewoon ñëpp rek wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant ci bis bi di ñaan ñu duggee ci waxtaan wi alhamdulilah te eggale ko ci alhamdulilah jërëjëf Khadim ñu nit ñu ngi lay delloo njaal mi ndax sa waajuru jigéen woowu wàcc liggéey ñoo ko bokk suñu waajur la ñu ngi ñaan yàlla soppeem ba di Cheikh Mamadou Fadal Khadim Rasoul mi nuy waxtaane tey teeru ko ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi xanaa ñëw rek ci waxtaan wi ki ñuy waxtaane tey nag di Serigne Fallilou Mbacké ibn Cheikhul Khadim deuxième khalife général des Mourides jotaayu sababu jotaay bi nag di fàttali mbokk jullit yi rawatina mbokk talibe yi kan mooy ki ñuy waxtaane tey macha allah mooy Cheikh Mamadou Fadal Khadim Rasoul ñu dëgmal bés bi nga xam ne ci leen koy fàttaliku ci leen koy ñaanal waaye ci la ñuy nafar itam am jàngale mi nga xam ne moom la fi bàyyi te buñ ci sukkandikoo mën nañoo yéwénal sunu dund ak sunu ëllëg itam ndax ku nekk xam na fi mu féete woon ak boromam ak fi mu féete woon digganteem ak Serigne Touba kon kii ñuy waxtaane tey mooy deuxième xalif général des Mourides ñu ñaanal bu baax nag xalifaam bi di Serigne Abo Baraka mu yàgg fi loolu te ànd ak day sama xarit day sama soppe yal na yàgg jiite njaboot gi yàgg jiite bés bii ñu dëgmal ñu yàgg ko ànd ak moom ci barke Cheikh Mamadou Fadal mi nuy waxtaane ki nuy waxtaane tey mooy kan sëñ Fallou sëñ Abdou Lahad jërëjëf sëñ Ablaye sëñ Fallou day xamle ko ci réew mi moom du lu jafe ndax daanaka foo ko làmb ci réew mi daj ko fa loolu day wane ne kon ku ne rek foo mën a ne foofa baaxee ci réew mi nga loo bokk ak sëñ Fallou waaye bu ca yemoon sax mu doy waaye dolli ca di doomi Seexul Xadiim bi loola tam faf gën a tee tax fu ko waaye làmb ci réew mi daj ko bu ñu cee noppee itam loolu yi muy ñaareelu doom Serigne Touba bi nga xam ne muy ñaareelu xalifaam koo xam ne wuutu na ko ci kaw suuf ginnaaw sëñ Modou Moustapha mu baax mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Touba Xadim Rasul mooy maam yi suñ jiili mi maa ngi nuyu mboolem njabootu Cheikh Moustapha gépp ginnaaw bu mu liggéeyal liggéey bu rafet bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko Serigne Touba ki ko ca wuutuwaat gannaawam mooy El Hadj Fallou Mbacké mi macha allah moom nag day koo xam ne la mu daa waxal boppam rek ci la ñuy jaar ngir xamle ko mooy daa wax ne maay Sénégal maay Sénégalam jooju it du rek waxi kese waaye ci biir mbokkuk deretam ci biir ay kóllëreem ci biir ñi mu daa jëflanteel ñëpp Sëñ Fallu moo doon Sénégal ndax ko xam histoire réew mi di Sénégal xam ne président de la république bi fi njëkk a toog Sëñ Fallu ko jàppal tànk fal ko ba mu koy fal itam fa mu ko tegoon fu leer la muy intérêt général intérêt commun moom la ñëw présenté ko Sëñ Fallu mu xam ne kii lim indi mooy njariñul communauté bi mu jàppale ko ngir loolu ndax daa toog ne ku fi ñëw wax ma projet Sëñ Tuubaa bii ma koy liggéeyal daal ci dëkk bi ak ci jumaa ji ku ma ci wax loolu dara rek boo ñëwee yow laay jàppale Senghor doon xëccoo ku ñuy wax Lamine Koura Gueye bi mu ñëwee wax ay projet ba noppi Sëñ Fallu yëkkati fukki junni jox ko essence mu jël dem ba Senghor ñëwee wax ay projet ba noppi wax Sëñ Fallu ne ko boo ma jàppalee sa jumaay bàyyi jii nga nekk ak Tuubaa danaa la ci jàppale Sëñ Fallu daat ne ko kon man nag tegoon na ma ak yow loxo jox ma sa loxo boobee la ko fal bi mu noppee mu yëkkati alal di ko jox lu toll ci fukki junni Senghor ne ko def naa ko addiye li ma bëgg mooy nga ñaanal ma rek ba ma jot ci li ma bëgg
kon la taxoon mu féeteeg moom mooy intérêt général moo nekkoon ci moom loolu nag bu ca dollee di mbokkum ñëpp ci réew mi kon da ngay mën ne Sëñ Fallu ci boppam mooy Sénégal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mii waajuram kenn du ko xamle ci réew mi ndax lu waay gàtt ab dégg nga ko lu waay gàtt ab gisal nga sa bopp ay jëfam ki waxal ci réew mi moo tax Sëñ Fallu deesu ko xam Sëñ Tuubaa deesu ko xamle ci réew mi waaye ci wetu waajuram wu jigéen soxna Awa Bousso mënees na cee wax dara te jox leen kàddu gi ngeen yeggale ko lañ cay wax it mooy soxna Awa Bousso mii waajuram Sëñ Fallu looloo tax Sëñ Fallu di ab jaxréew néeg la boo xam ne am meen la moo xam ne dañ koy nàmp am na lu ñuy wax jaxréew am na lu ñuy wax goncox am na lu ñuy wax dëngëj am na lu ñuy wax geet am na lu ñuy wax ab seey néeg yu baree bari la yoo xam ne kilifa yu baax yu baree bari ci yoonu murit bokk nañ ci néeg yooyu nag Sëñ Fallu ca la bokk benn ci yooyu muy li ñuy wax ab jaxréew bokk ci meen yi nga xam ne boo mosaana dem Jolof sax bu ñu xëyee soxla buur ci Jolof bokk na ci meen yi nga xam ne moo la daan permettre nga mën a dugal sa candidat ngir mën a falu buur ginnaaw boo amee benn ci ñeenti gaño yi nga xam ne xam nañ ko ca Jolof te ñu ci daan falu buur muy ñeenti famille yooyu sant Jaay Sëñ Fallu nag ci meen moomu la bokk kon soxna Awa Bousso di waajuram waaye soxna Awa Bousso Sëñ Mbusoobe mooy waajuram Sëñ Mbusoobe mi bokk ak soxna Jaara ñaari waajur mooy waajuru soxna Awa Bousso Sëñ Fallu itam soxna Awa Bousso moomu mi ngi bokk Sëñ Mbusoobe ak ko ñuy wax Sëñ Ibrahima Bousso ak bu ñuy wax Sëñ Afe Bousso boo demee ca jumaay Tuubaa ji Sëñ Afe Bousso moom yi nekk imam te di jiite timis lu bari ak Sëñ Baara ñoom ñooñee Sëñ Afe Bousso mii bokk ak soxna Awa Bousso nday ak baay mooy seen maam Sëñ Ibrahima Bousso itam noonu njabootam xam nañ ko bu baax Sëñ Abdou Xarija Bousso ak Sëñ Ahmadou Xarija ñooñu ñook soxna Awa Bousso ñoo bokk ñaari way Sëñ Bousso bay seen wayjur wu jigéen it di soxna Mati Ñang bokk ci askan wi nga xam ne mooy Afe itam maam Afe Ahmadou Assane nga ko sancoon moo tax ñu di ko wax Afe Ñang Sëñ Afe Ahmadul Muxtaar moom lañ tuddee sama maam muy Sëñ Afe Mbàkke mi bokk ak maam Cheikh Anta nday ak baay soxna Mati Ñang moomu ki ñuy wax Cerno Korka Ñang mooy waajuram Cerno Korka Ñang moom yi Abdou Maram Ñang mooy waajuram Abdou Aram Ñang moomu ki ñuy wax Demba Maram Ñang mooy waajuram Demba Maram Ñang moomu noonu la juree ki ñuy wax Njaga Koddu Ñang muy bàyyi maam Gañ Xadi Ñang maam Gañ Xadi Ñang jur soxna Safiyatu Ñang soxna Safiyatu Ñang jur meññi bokk Alaaji Abdou Asis Si da baax waaye Sëriñ Mansoor Si bal xaw mi ak ñiñ bokkal noonu itam la demee ma Demba Maram Ñang moomu mooy bàyyi ki nga xam ne moom mooy Sëñ Daanu Ñang Sëñ Daanu Ñang it mooy wayjuru Sëñ Afiya Ahmadou Assa Ñang Sëñ Afiya Ahmadou Assa Ñang it mooy wayjuru maam Abdou Soxna Kumbaan Ñang maam Abdou Soxna Kumbaan Ñang mooy wayjuru Sëñ Afe Ñang mi bàyyi Sëñ Moodu Maamun Ñang ak ki nga xam ne mooy Baay Xaadim Ñang di wayjuru Sëñ Maamun Ñang ñoom ak Sëñ Jibi ki nga xam ne itam mooy Sëñ Mandumbe Mbàkke fii la bokk Sëñ Mandumbe ki nga xam ne mooy Ndumbe Ñang mi ko jur Baara Anta ko jur Sëñ Baara Anta Ñang mi ko meññi ki nga xam ne mooy Afiya Ahmadou Assa Ñang ñi moo ko jur mu mel ne kon Sëñ Fallu mbokkum réew mi la mbokkum Sénégal la mbokkum ñëpp la loolu nag di askan wu yaatu woo xam ne boo demee ca Jolof royaume bu Jolof buñ ko masaana fal ba noppi Jolof buñ masaana fal ba noppi empire bu Jolof dañuy fal buur buñ noppee fal bummi buñ noppee fal li ñuy wax bërgël nag ñi ko daan doon mooy famille bii ma lay wax bërgël ma fenti ñang mi doonoon bërgël foofee bërgël it ñang lay sant foofa la ñuy dëkk ci Jolof ku santul ñang du ko doon bërgël ma fenti ñang moomu moo jëloon jigéenam bu ñuy wax soxna aram jigéenam bu ñuy wax soxna awa ñang jox ko maam maaram Mbàkke ndax maam maaram da koo tuubaloon bërgël bu xawoon na saayire la koo xam ne da daan lettu di takk ay jaaraw ak yooyu waaye maam maaram bi mu ko dimbalee ba delloosi ko ci diine ji mu nekk muslim dëgg ci la ko jëlee ab jigéenam nag jox maam maaram moo jur Sëñ Ibrahima Awa Ñang soxna Mbàkke Awa Ñang mooy maami Sëñ Muntaxa mi ci wàllu waajuram wu jigéen ca maam Xaali Amar soxna Jaxate mooy maami Sëñ Haadi Touré bu Faas Sëñ Haadi Touré bu Faas di Sëñ Siisa Touré ak soxna Mbàkke Touré mi ko meññi ñoom ñëpp ay sëti soxna Mbàkke Awa Ñang ñii lañ mu jur itam soxna Astu Awa Ñang Asta Awa Ñang moomu nag moo jur Sëñ Afiya Ahmadou Assa Ñang mii ma lay wax te di doomi Daanu Ñang waaye Daanu Ñang it moo jur Ndumbe Ñang
Ndumbe Ñang moomu moo jur soxna Asta Waalo Mbàkke soxna Asta Waalo Mbàkke moo jur maam Ahmadou Soxna Buso moo jur itam ki nga xam ne mooy soxna Jaara laa bëgg a wax moo jur soxna Jaara waaye itam Ahmadou Soxna Buso di way juru maam Asta Waalo Mbàkke ma ca naawel kon maam Asta Waalo itam fii la bokk sëñ Fallu Mbàkke demee ci nii soxna Jaara demee ci nii Seexul Xadim demee ci nii te dugguma sax ci askanu Mbusoobe bi ak ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal ndax waxtu bi duñu ko may kon sëñ Ablaay tam kii mooy Alaaji Fallu Mbàkke mooy jax réew bi ne woon Touba doon defaka dindi ci kun te borom Touba joxoon ko nag ndax sëñ Modou Moustapha ko yabaloon ci sëñ Touba booba nawet bi naqari mu ne ko boo demee waxal sëñ bi mu ñaan ndax gàncax gi mi ngi yàqu sëñ Fallu bi mu ñëwee ci sëñ Touba ne ko sama mag ju baax ji de moo ma yónni sëñ Touba daal di bëgg lool ci loolu ko sëñ Fallu wax muy sama mag ju baax ji mu ne kon xanaa kon day da ngeen a soxlam ndox sëñ Fallu ne ko Mbàkke ñun yow rek lañ soxla waaye sëñ bi dégg ci li mu bëgg a wax xam ne kon soxla nañ ab taw mu ne ko kon xanaa gàncax gi dafa lot sëñ Fallu ne ko Mbàkke gàncax gi day bu lottee it xol yi moom lottut Mbàkke ndax yaa ci nekk sëñ Tuubaa ne ko kon ni ñuy def mooy dama lay boole ki yor ndox mi muy Mikaayil ba mu yàgg mu ne ko taxawal sax ma boole la ak borom ki yor ndox mi muy suñu borom subhaanahu wa taala loolu tax sëñ Fallu yoroon kun di ci def di ci dindi moo tax nit am soxna lu yàgg mënta am doom ñëw ci moom ne ko Mbàkke dama bëggoon nga ñaanal ma am doom mu ne ko doom dong nga bëgg kooku ne ko waaw mu ne ko jegesil bi mu jegee sëgg ci sëñ Fallu jël loxo bi teg ci ndigg di ne ko yow sama borom yow mi nga xam ne yaa moom doom te soxla woo ko mayel kii doom da koo soxla jëmm jooju ami doom di njaboot ba léegi ay njabootam a ngi dund kon kooku mooy sëñ Fallu liggéeyal borom Tuubaa nag ba am gërëm mooy sëñ Fallu sëñ Tuubaa jox ko ki juboo woon ak boromam borom na am mu am kooku Cheikh Mamadou Fadal Xaadimu Rasuul moo jaayoon ak njureelam jënde kook taalibe bi kooku la ñuy waxtaane tey di 2e xalif général des Mourides kooku mooy Sénégal sëñ Jili jërëjëf sëñ Abdoulaye sëñ Abdoulaye macha allah ni mu ko indee noonu rek kon wane na ne Cheikh Mahamadul Fadil moom bu melee nii mu mel bañ toog tey di ko waxtaane du bette su ko defee sëñ Abdoulaye fi nga waxee sëñ Fallu dafa amoon tawféex lool ci sëñ Touba mooy li nga wax léegi ndax loolu ko yóbbu ci jaay li mu doonoon ci sëñ bi wala boog njureel googu mu amoon ci moom mu jaay ko jëndee ko la mu ko jënde loolu kuñ waajal waajtaay wi ñu ko waajal da cee feeñ boo nee wetuk Seexul Xadim rek ëpp na waaye li Sëñ Abdou Lahad doon wax léegi rek nga jël way juróom bu jigéen woowu di soxna Awa Buso kooku rek da ngay mën a wax ne liggéeyal na ko ci kër sëñ Touba loo xam ne sëñ Fallu mën na cee jariñ ñëpp mën na cee ràmm ñëpp ndax soxna Awa Buso nekkul rek ku ñuy lim ne dafa bokkoon ci ñi nekk ci kër sëñ bi waaye dafa amoon rôle bu am solo bu mu fa daan joué boo xam ne bu mënatoon a ñàkk la te sëñ bi soxla ko ndax ab jigéenam la ni ko sëñ Abdou Lahad nettalee léegi mu daan taxaw ci moom taxawaay yoo xam ne sëriñ bi dafa doonoon koo xam ne dafa déconnecté wu ci léppi àdduna muy am yoo xam ne sëñ bi da koy soxla njaboot gi dañ koy soxla kër gi di ko soxla soxna Awa Buso nag yooyu da ci daan am taxawaay yoo xam ne taxawaay yu mënta ñàkk la ci biir kër sëñ ba mag bi misaal bi ma ciy joxe rek tey jii ku ne dégg na xasida ak Matlabu Shifaa yi xasida ak Matlabu Shifaa yi buñ ci jotee tey ba di ci saafara woo di ci ñaan yàlla mu di ñu dimbale ci wér-gu-yaram soxna Awa Buso mii moo tax ndax am na fu sëñ bi waxee naan xad massani xatta araani muxtadar tawat joo xam ne sonal na ko ba mu xaw a egg ci sukuraat nga xam ne boobu sëñ bi sonn na ba jël xalima gi bind sax amul kàttan gi soxna si la woo mu nekk ci wetam sëñ bi di wax soxna si di dégg di bind li muy wax nga xam ne xasida gi version biñ ci njëkk am soxna soosu moo ko bind mooy soxna Awa Buso kon loolu wane na maanaam taxawaay bu mu daan am ci kër sëñ Touba ak nu mu daan toppatoo njabootuk sëñ Touba gi misaal bi ma ciy joxewaat Cheikh Mouhamadul Amin moom sëñ Touba ak Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëñ Touba bi fi seen way jur di jóge kenn ki ñaari at yi li ci tege bariwut kenn ki amagul ñaari at wala at ñooñu gis nga di leen soxna Awa Buso taawoo
yar leen yiir leen taxaw ci ñoom taxawaay ba war ba nga xam ne yooyu ñu seen way jur kon kooku da ngay gis ne am na rôle bu am solo boo xam ne def na ko ci murit gi bi sëriñ bi woote it gis nga la mu wax sëñ bi xamal ko ne bul ma jàppee soxna su fi nekk wala mbokk jàppee ma koo xam ne sab jaam laa sab taalibe laa moom loolu la nekkoon ci sa kër sëriñ bi kooku nag niñ ko xamee wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu lu baax rek a cay jóge bu fekkee kookoo meññ Cheikh Mouhamadul Fadel mel nii doon exception loolu dañuy wax ne du bette nekk ku exceptionnel laa bëgg a wax boobu dañuy wax ne du bette su ko defee li nga doon wax léegi tamit ci jaay googu mu jaay njureel googu ndax doomi Serigne Touba la Serigne Touba ko jàngal Serigne Touba moo ko dalal jàng moom sëñ Modou Moustapha ginnaaw bi la leen jébbal sëñ borom daaru mu jox leen sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne diggante borom daaru sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mor Jaara loxo yooyu ñu jaar rek loolu tamit dana wane li tax sëñ Fallou nekk ku exceptionnel nee nañ sax ci wàllu googu daan na wax ni alxuraan de ku dul ka ma ko jàngal ak ka ma joxe woon ñu jàngal ma ko maa la ko gën a dégg maanaam boobu jublu ci tafsirul xuraan bi nga xam ne Maam Mor Jaara daf ko cee jàngal lu bari maanaam ku dul sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo joxe ndigal ak ka ma ko jàngal rek maa la gën a dégg alxuraan xam ne noonu la ci meloon kon dafa bari yu baree bari yu daje ci moom yoo xam ne buñ nee kii ko exceptionnel la rek du la ci bett bi mu xamee ne nag sëñ Tuubaa kat day ko yàlla wooteloo mu woote mu xam ne it sëñ Tuubaa mii kat lii tax a jariñu ci moom mooy jox ko sa bopp bàyyee ko sa bopp nekk ci moom boo xoolee sëñ bi daf koo tarbiya daf leen a dafa jaar ci coono yu metti maanaam ñooñu mooy Cheikh Mouhamadul Fadil ak sëñ Modou Moustapha fi mu ne bu ñuy lim seex yi sëriñ Touba seexal dañ leen cee war a boole sëñ Moussa Ka sax ci kiyam boobu yaakaar naa tudd na leen ci ngir ñoom fi sëñ Touba di jaarale murid yi foofu lañ leen jaarale ku déglu enregistrement yi di nga dégg Cheikh Mouhamadul Fadil fu mu koy nettalee naan am na ca Ceyeen Jolof néeg boo xam ne maag sëñ Modou Kott ñoo ko liggéey ñoom ñaar rek ñoo liggéey néeg bi ba mu egg kenn raxu leen ci kon ñoom li taalibe yi daan defal sëñ Touba loolu lañ daan defal sëñ Touba ba noppi am cër bi ñu am ci sëñ bi dégg nga sëñ Moussa Ka naan bind ak liggéey ak jàng lañ daan boole laa jël sëriñ Fadilu mii di xoole foofa nag ci Ceyeen la indi loola sëriñ bi mu gisee ñu jàmbaare lool ci liñ nekk jàmbaare lool ci taalibe gi ak njub gi ak nangoo dimbale lépp luy wane ak murit rek ñu ne ca ci la leen sëñ bi laabiire ndax sëñ bi daf leen a dimbale xamal leen ne kat lii ma fi indi mbirum yàlla sunu borom la nga xam ne loo jege sëñ bi te joxe woo sa bopp xëy na bu la ci bëggee jariñit moomu ko mbir sëñ bi lim yor yàlla mbirum yàlla la sëñ bi laabiire leen xamal leen ne lii tax a jariñu ci moom du ak mbokk du doom du jarbaat mooy ña fa nekkoon sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqaya ak moom sëñ Fallou ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoom ñëpp bañ xamee loolu nag ci lañ doon ay murit daal di jaayanteeg sëñ Touba kenn ku ne la nga doonoon ci moom nga rikki ko ci ba mu set wecc fas yéenee doon taalibeb sëñ Touba sëñ Fallou nag boo da caa dolli sax moom maanaam taalibe gi sax dafa mujj daanaka day tuuti ci moom maanaam li mu wax daal moom nee na mi ngi ci biir sëñ Touba rek loolu moom la mandargaalee bayitam yooyu mu naan ko biatu bunu watiye bil iraada lakum li kay ahza bi xarqi aada maanaam njureel gi nga xam ne moo doxoon sama digganteeg yow bés ni ki tey jaay naa ko ak iraada moom xëy na mooy ak murit wala nammeel wala taalibe wala duñ ko mën a tuddee waaye moom daal lim doon xanaan dane sax du taalibe du ma taalibe sax du ma taalibe bu bëgg a seex du ma doom ju bëgg a doon waaye maa ngi ci biir sëñ Touba rek kon kooku pose taxawaay boobu la amoon nga xam ne sax daf ne ko bi ma la jaayee njureel gi jëndee ko taalibe ba noppi wala jëndee ko iraada ba noppi njëg gi ci boppam ba mu ko jëlaat jox la ko hadiya min ba'di ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni ne ko kon nag nang ko nangu yow mi nga xam ne yaay wéeruwaayu gaa yu baax yi fal taqbaluha ya malazu karama la ziltumu baynal baraya alama nee ñu sax dem na ba ci ak mujjëm sax mel ne kuy xaw a yëjju maanaam mel ne kuy xaw a réccu sax charte boobu mu ci tegoon nga xam ne dafa maanaam daal mooy loolu moo la wax ne dafa mujj ne bëggumaa nekk sax doom ju bëgg a donn wala sax taalibe bu bëgg a seex man daal maa ngi ci biir sëñ bi rek dem na sax ba àgg ci di wane ne leen man maay sëñ bi maay sëñ Touba loolu nag moom kon daanaka mooy conclusion wax ji buñ xoolee fi mu jaar
xool fi mu bokk xool fi ko sëñ Tuubaa jaarale xool tamit ni mu mujj mel ak sëñ bi nga xam ne amutoon ci sëriñ bi sago nii sëñ Abdou Lahad bu soo nettali léegi rek noonu mu meloon ci sëñ bi noonu la daan doxee ci képp ku bokk ak sëñ bi wala képp ku sëñ bi defar wala képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd sëñ bi ci ak njureel da sëriñ Fallu daf leen a fonkoon def leen sëñ Tuubaa sëñ Moodu Moustapha moom ràññeeku na ci ku ne xam na ko daawul sax tudd tur wi sama mag ju baax ji la ko daan wax loolu day wane kon li alxuraan naan minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi li mu jaayante woon ak yàlla ci sëriñ bi day dëgg ci moom loolu tax fu mu gis doomi sëñ Tuubaa dafa lay màggal ngir sëñ Tuubaa dëgg la pour daaneel rek yegg nañ ci nee nañ sax bu ma saana seen sëñ Mortala bu duggee oto romb ko bu ko séenee sëñ Fall day jóg taxaw ba sëñ Mortala jàll mu toogaat nee na am na ko masalaaj mu ne ko ab néeg ku la ca mujj moo la gën a xam la fa xew loolu da ko daan màggalee sëñ Tuubaa ci njaboot ak sëñ Tuubaa gi kooku mooy Cheikh Mouhamadul Fadil ci taalibe gi jërëjëf sëñ Jili jërëjëf ku xamoon sëñ Tuubaa la ci lu wér te dañuy faral di wax ne Cheikh Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ku dul yàlla mi ko bind xamu ko waaye sëñ Fallu moom xamoon na Sëriñ Tuubaa moo tax mu jaay ak njureelam jënde kook taalibe dégg naa nag daan na wax ni moom Cheikh Mamadou Fadal ne ñaar la ñee ñaar daal la ñee kaw suuf mooy suuf ndax muñ ngi suuf mën a muñ ak taalibe macha allah Cheikh Ibra Fall ku benn Cheikh Ibra Fall kon xaadim ak taalibe lu am solo la ci ni nit ki war a jariñoo ci dundam ak ci ëllëgam waaw Baye Abdoulaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax baax waxtaan wi am na solo ndax sëñ Abdou Lahad fi mu tàmbalee rek loolu mooy li nga xam ne ni nit bu ñu koy xamle mënuñoo bañ a jaar ci loolu te mooy fu mu bàyyeekoo muy ci wàllu arbre généalogique te loolu it day wane rek ne Sëriñ Tuubaa mi ko meññ fàggul na ko kii bu baax waajur yu baax yoo xam ne nii maanaam ci ñoom lay jóge comme ni ko sëñ ji la waxee rek wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi kon ginnaaw boo mu xamee ne fi mu jógee baax na it doylawu ko ndax daan na wax naan doomu diw rakkal la waaw da ngay fexe ba mel ni diw waaw te loolu mooy li gën a am solo sëñ Fallou nag doon wax dëgg yàlla ku dégg alxuraan ndax ab jullit dégg alxuraan day lu koy dimbali te su ma nee dégg alxuraan mooy déjà li ko tax a ñëw ci kaw suuf lu mu xamoon la lu mu teeloon a xam la ndax suñu borom ginnaaw bi mu bindee doomu aadama wàcc ko ci kaw suuf indi jaa'ilun fil ardi xalifatan kon ab xalifaam la war a doon ci suuf xalifa boobu muy doon ci suuf nag mooy ki nga xam ne ni lépp lu yàlla di defal doomu aadama daf koy jaarale ci mbindeef yi waaye nag rétention bu ko mbindeef mi defee dootul mën a jariñ ki nga xam ne ni moom la ko yàlla boole maanaam tey ji nii yàlla dina wërsëgal doomu aadama yi waaye wërsëg bi yàlla du ko jox directement doomu aadama yi ci loxo ak loxo daf koy jaarale ci nit mucc ci moom su dee ak yaatal it noonu su dee yërmande it noonu fu nekk lu ne su nekk rek daf koy jaay nag moom dafa nekkoon réceptacle yàlla boobu nga xam ne ni mooy jumtukaay yàlla bi nga xam ne ni moom lay opéré ci kaw suuf sëñ Fallou doonoon na loolu mu doxe ko nag ci ak taalibe ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa mu jàngale lu bëree ndax am na loo xam ne ni fadlu taxsis la loolu yàllaa ko maye yàlla mooy maye ku ko sopp zalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim kon moom yemutoon rek ci may yi ko yàlla may waaye Sëñ Fallu dafa am lu bëree loo xam ne daf ko jàngale jamono ji nit ñi soxla ko te muy aspect humain bi li nga xam ne ni mënees na ko roy ci moom ndax su dee waajur yu baax yooyu ak jagle yi ko yàlla defal loolu yëpp ay jagle la ndax il n'est pas donné à tout le monde d'être le fils de Cheikhul Khadim doomu Serigne Touba rek martaba la boo xam ne ni kenn xamul fu mu tàmbali xamul fu mu yem waaye dewlawul loolu dafa jàngale lu bëri nga xam ne jamono ji itteewu na ko tey société bi tey muy ci wàllu taalibe muy ci wàllu citoyenneté te bu si nekk rek mën nañ la indi anecdote boo xam ne ni matérialisé noonu loolu ci wàllu générosité ndax tey soo xoolee ci wàllu éducation magam jooju mu doon wax sama mag ju baax ji loolu rek cër la te it alxuraan daf ko indi waaw ndax atiwullahi wa rasulu wa ulul amri minkum yàlla ginnaaw bi ñu digale ñu topp yàlla ak yonentam boobu dafa ñu digal ci ñu topp ñi nga xam ne ni moom la teg suñu kanam ñu suñuy kilifa kilifa nag di nga ko xoolee ci borom xam-xam mi ñu koy waxee al ulamaau wal umaraau
mooy borom xam-xam yi ñi nga xam ne ñoo la jiitu ci xam-xam ñoo la jiite ci xam-xam mooy ci wàllu diine mooy ci tey sëriñ ak ñi nga xam ne ni ñoo lay teg ci yoon siraatal mustaqim waaye nag al umaraaw mooy ñi nga xam ne suñu borom teg leen sa kanam ñi nga xam ne ñooy njiital àdduna wala kii di muy sa mag muy sa patron comme ci man di doon Sëñ Fallou amoon na doxalin bu mu doxalee ak yow boo xamee ni kenn fekk ko ci wax nañ ko léegi ñi mbokkaloon Sëriñ Tuubaa yëpp amul kenn koo xam ne ni rek xoolee na la moom koo bokku mbokkal ndey baay wala ku mbokkal baay wala yu demee noonu dala daan def sëriñ def boppam taalibe wàcce boppam lool xajoo nag bang-bang yépp ndax nit ñi soo xajowul seen bang-bang matu leen kilifa waaw nekk kilifa am pouvoir ba pare pouvoir boobu nga jël ko wàcce ko jël sa daraja wàcce ko ba tolloog nit ñi ba mën a jëflante ak ñoom waaw loolu lu am solo la lu mu doon jàngale ci wàllu générosité Sëñ Fallou ku nekk gis na ni mu doon doxalee ci àdduna ci wàllu alaaxa relation bi mu amoon ak kilifa diine yi Sëñ Fallou su ne may Sénégal loolu kàddu googu kàddu gu gën a nekk un langage unificateur amul tey ñu ngi naan Sénégal un peuple un but une foi dëgg la waaye moom dafa ne may Sénégal ku ne may Sénégal nag loolu maanaam yaa ngi woon citoyen bi ne man yéen ñëpp yéen da ngeen nekk sama biir waaw ndax daf ko wax ba pare daañu ne maay sëñ kii Maam El Hadj Malick mooy sama nijaay Sëñ Tuubaa di sama baay te ñooñu ñëpp soo xoolee càllal gii sëñ Abdoulaye wax léegi nii moom mooy mbokkum Sénégal soo nekkee mbokkum ñëpp nag te mbokk di alalu yàlla kenn du tànn say mbokk ña nga nekkal alaaka bi ngay dox sa diggante ak ñoom ci wàllu mbokk mooy waral nga mën a nekk ak ñoom mooy yërëm leen di leen dimbali ngeen bokk yéene bokk pas-pas di yëkkateendoo di dóorandoo Sëñ Fallou ci wàllu réalisation ci wàllu participation ci don de soi ak participation en tant qu'un bon citoyen mën nañ fee lim lu dul jeex tey jumaay mosquée Grand Dakar bi ku nekk gis na participation bi mu ci def tey au niveau du code de la famille participation bi ñu fi def ku nekk gis na ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaw muy taxawaay yoo xam ne ni tey jii nii citoyen lambda bi soxla na ko mën na koo jàngee ci Sëriñ Fallou muñ ngi muy wax naan suuf rek la ko ñeewe mais Sëñ Fallou ku nekk xam na ni mu demoon ci wàllu muñ ndax nit ak loo baax bu ko kenn ko la nax macha allah te Sëñ Fallou nit daana ñëw ci moom mu gën laa xam li ngay wax xam li nga jublu waaye yërmandeem moom lay lal ba pexe yooyu ngay teg sax foog nga ne nax nga ko te fekk moom xam na lépp waaye daf laa dimbali mën nañ cee indi anecdote bi kii nga xam ne ni da daan ñëw à chaque fois daan ko sama soxna dafa toll diggante te ku nekk xam na ne nit moom am na espace boo xam ne ni ci wàllu naissance munu fay gaawee noonu waaye nag teewul mu daan yëkkati di ko jox ba mujj gi ba mbir ma kalaate waa ji rus saa yu ñëwee su toogee fële ci ginnaaw da koy xool ba mu xool ko mu ne ko nii waaw ndax soxna si dafa ëmbaat te pourtant laaj ko ndax bëgg koo dimbali rek waaw ni mu meloon nit ci wàllu may ku ko suñu borom may mu xam ne doomu aadama yi dañ ko war a roy te nit aussi maanaam il faut nga nite muy woon nit ñi aussi ci ak nite waaw ndax nite googu noonu mooy tax nag nit ki mën a dund en société te Sëñ Fallou daf koo jàngale bu baax a baax amoon na capacité yi ak taxis ci wàllu ñaan suñu borom na am mu am googu ku nekk dégg na ko waaye nit ñëw na ci moom na ko di ko ñaan ndox ginnaaw bi ñu ko joxee kun gi mënoon na jëfandikoo kun bi waaye xamal na kooku ne ko yàlla rek ay yàlla na ko sama satale gii ma yor de moom rek laa yor moom rek laa desee ciw ndox foofu woo nit ki ci ne maanaam ak lu la yàlla mayit jàppe ko rek ne jaamu bi yàlla nga ku am ay may waaye nag il faut pas analyser te du tee aussi nga jëlee place yàlla ci place ba mu nekk jërëjëf sëñ Khadim enseignement yu am solo bokk na ci njàngaleem gannaaw ak taalibe googu mu daan ñaax ak di soññ nit ñi ak muñ gi mu daan jàngale bokk na ci la mu daan wax itam muy soññ nit ñi ak ñaax doomu aadama yi ci topp yàlla sëñ Abdou Lahat ok moom de Sëñ Fallu dafa doon koo xam ne moom li mu ci jàngale ci li nga wax mooy ci muñ xam nga léeg-léeg ñun lu bari ci suñu diggante li koy yàq mooy jàppaloo dégg weddi loo gis Sëñ Fallu nag ci loolu dafa waxoon ni li ngay dégg ci nit ki
soo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom daa fekk ne li nga dégg ci moom dalaa gënal sa réew mii di Sénégal dong la ñuy déggee nit xam nit muy xëy di dem ca jàkk ci di julli doon jullit amub sëriñ ñu ne diw franc-maçon parce que benn waaye taal teleem ci internet bi ne diw franc-maçon la ñu bàyyi njullit gi ñu ko xamal jàppal ko franc-maçon gi ñu ko déggal bàyyi njullit gi ñu ko gisal jàppal ko leneen liñ ko déggal yu ne mel nag sëñ Fall da ko daa bañal nit wax nga ko léegi muy lu am solo mooy nee na mën a muñ suuf dong laa ci ñëwee sëñ Ablaye suuf daa mën a muñ li ñuy def ci kaw suuf lépp loo ko xëpp rek mu nangu mu nangu bu yàlla sàkk nga xëpp ko sobe mu nangu bis bu yàlla sàkk nga xëpp ko tilim xëpp ko mbalit lépp mu nangu waaye nag bis dana ñëw ñu boole la ak la nga ko doon xëpp takk la ba nga jekk jébbal la suuf moo tax mu ne mën a muñ suuf dong laa ci ñëwee waaye ak taalibe Seex Ibra Faal dong laa ci kanat doonoon Seex Ibra ko koo xam ne moo nekkoon làmpub yoon wi kon kooku mooy sëñ Fall waaye doonoon nit ku am nit ku social ku mënoon a dimbalee sëñ Fallu social a tax bi mu wootee màggalu Tuubaa mu yombalal murid yi seenub dikk maanaam yemut ci woote ko dong bàyyi nit ñi ñuy dang-dangi di daj ay coono ngir mën a ñëw Tuubaa waaye 1947 bi mu wootee màggal yi lim njëkk a def mooy fexe ba ville yi ci Sénégal yépp ville bu ci nekk saxaar ga di fa jóge di ñëw Tuubaa yemut ci loolu mu fexe ba saxaar gi bu ñëwee nga mën a am possibilité wu xaar 15 jours 2 semaines yoo xam ne ci ngay doog a mën a retourner sa dëkk yemut ci loolu mu fexe ba saxaar gi boo doon fay 2 téeméer ñu wàññi 50% yi nga xam ne téeméer ngay fay ngir mën a dem Tuubaa yaa ngi gis ni muy yombalalee nit ñi liggéey bi ak acte yooyu muy posé nga xam ne social la tax mu di ko def yemaliwu ko ci waa réew mi it waa bitim réew it noonu la ci def ak ñoom bi mu wootee màggal gi fexe ba lëkkaloo ak Air France ak UTA ba ñoom ñu def ak yombal non seulement ci billet yi ba nit ñi mën a ñëw màggal si waaye ñu fexe ba itam wutal leen nga am espace su 1 mois boo xam ne ci diggante bi yow yaay moom sa billet ngir mën a màggal si delluwaat yooyu yëpp di ak jàpp ndal boo xam ne sëñ Fall da ko doon indi ci jàppale ko nit ñi yemut ci woo leen ne kaay leen wuy si ma rek waaye fexe itam ba xalal leen yoon wu ñuy jaar ba mën ko wuy si loolu di acte yu am solo ci wàllu social ni mu wootee màggal gi itam di loolu xam nga sëñ Ablaye importance wala yillay jullig mbooloo mooy tubaab yi sax dañ koy wax lépp lu nit ñi ànd di defandoo gisoo li ñuy wax fecc bu ko mbooloo mi di defandoo ni yëkkateendoo di tegandoo ci lay gën a rafete ci bu ko kenn nit di def maanaam pour jox la exemple bi ci mbiru àdduna yi rek suñ borom dafa digal nit ñi ñuy julli di julleendoo loolu dafa am benn aspect bu ci am boo xam ne aspect social la maanaam bu ñuy julleendoo jullit yi dinañ xamante dinañ bëggante dinañ soppante dinañ wóolonte dinañ doylonte ku am jafe-jafe nit ñi danañ ko yëg bu julli jotee gisuñu diw danañ laajte ne ana diw bu dee daa tawat ñu dem seeti ko bu dee daa soxla ndimbal ñu dimbali ko Sëñ Fall nag noonu la def murid yi fexe ba dajale leen moo tax jullit yi yàlla digal leen ñu di ko def juróomi yoon ci bis bi waa kër gi wala waa koñ bi di ko dajee ci jàkka ji waaye juróomi yoon yooyu itam at mu nekk ñu fexe ba waa dëkk bi di daje ca pénc ma muy tabaski kor yi waaye at mu nekk yi ñu fexe ba julliti àdduna bi di daje Màkka nga xam ne soo demee foofa amul nit koy xool xam ne kii nationalité sàngam la ñëppay taraxlaayu bokk lu ñuy wax bokk lu ñuy def di sànneendoo ay xeer di dawandoo Safa ak Marwa di tawaafandoo loolu ngir dugal ak soppante ak xamante ak jàppalante ci biir moo waral loolu ginnaaw ba aspect jaamu yàlla gi muy aspect spirituel bi génnee loolu nag Sëñ Fall def ko ngir yaatal waaye yëmu ci li ngeen wax léegi ci mooy Sénégal fexe ba ubbi nag dëkk bi ubbi Touba relation yi nit ñi di jóge fu ne ci réew mi waaye ak ci biti réew di ñëw ci Sëñ Fall toroxu suufiye yi ñëpp xam nañ relation bi amoon ak Sëñ Fall Seydina Mañoon Laay mi xaritama woon bu daan ñëw ci moom Alaaji Abdou Aziz Si Dabaax noonu Sëñ Babacar Si noonu ñëpp xam nañ relation yi ñu amoon ak Sëñ Fall Baye Niass Seexul Islam xam nañ ko gis ngeen photo wu leer woo xam ne Baye Niass ak Sëñ Fall ñu ngi ci taxaw
ñooñu ñëpp di ñoo xam ne tey jii ubbiku sëñ Fallou ak nitu société sociale bi mu doonoon moo tax tey ñooñu ñëpp ñime ko waaye di ko fekk si ba biir Touba mu jógee Touba dem ba Tiwaawoon gane ji Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh loolu sëñ ki nga xam ne mooy sëñ Mbay Si Abdou sëñ Babacar Si Abdoul Aziz moo ko nettali boobu maa ngi toog mu ne sëñ Fallou daa ñëw gane si Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh toog ci salle bi muy salle bi sëñ Babacar Si Mansour di recevoir daal ne mbooloo mi joxoñ Alaaji Abdou ne leen kii mooy kan ñu ne ko kii mooy Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh mu ne leen déedéet da ngeen a juum kii du Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh kii mooy Mouhamadul Fadil daal di joxoñ boppam ne leen man mi maay kan ñu ne ko Mouhamadul Fadil mu ne leen déedéet man maay Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh maanaam pour wane bennoo gi nga xam ne am na ci njaboot gi non seulement ci mbokk gi ak ci yooyu waaye ci diine ji nga xam ne xam nañ ñoom li ëpp solo li leen boole mooy lan mooy ne l'islam moo dox ba jur tariixa waaye tariixa doxut ba jur l'islam dëgg la kon bennoo bi ci wàllu jullit gi moom lañu war a jiital ci lépp moo tax sëñ Fallou xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan aljamaatu mbooloo rahmatun mooy yërmande sëñ Fallou daal nu mu ko daan firee dadaa wax ne aljamaatu mbooloo rahmatun luñ songu daan ko aljamaatu mbooloo rahmatun luñ songu daan ko noonu la ko daan firee ma loolu nag la doon dund waaye yamaliwu ko itam ci ñi mu bokkal diine ji rek waaye ci biir njaboot gi mu njaboote itam noonu la ci doon defee ay relation bi noonu la demee ci biir ñëpp digganteem ak ñëpp am na ku ñuy wax sëñ Babacar Bousso doom yi sëñ Seexu Bousso la taawub sëñ Bousso bi sëñ Fall def na ci moom ay bayit yam ca def mooy Abou Bakr ibn al Haaji maa in lahu fadlun ida udda ahlul fadli kaana lahul fadlu fa in qiila ayu nnaasi sayyidu jiilihi fa siddiquna haada alladi duunahu lfadlu nee na sëñ Babacar mii nga xam ne moom mooy doomi alhaaji Omar Fuutiyu Taal Buso mii ndax Cheikh Omar Fuutiyu Taal la sëñ Buso bi tudde at mi sëñ Omar Fuutiyu Taal ñëwee Mbàkke annoncé fa nouvelle bu mag bii nga xam ne mooy kii dimbali nit ñi le sauveur de l'humanité at moomu ci la sëñ Buso be taawlu jël doomam jooju tuddee ko Cheikh Omar ngir nouvelle bi mu fa indi woon kooku nag mooy bàyyi sëñ Babacar mii sëñ Fallu defoonub xaritam ne bu ñuy lim borom gëneel yi sëñ Babacar mii da ciy bokk buñ demee sax bay lim kan moo ëpp ngëneel ci génération kan moo ci gën sëñ Babacar mii da cay bokk loolu yemalewu ko ci moom képp waaye ci mbooleem ñi mu bokkal sëñ Touba it noonu la demee kër sëñ Fallu ngay dugg mbooleem kuy doomi sëñ Touba nga fekk fa turandoom ci biir kër gi ba ci sëñ Mourtala mi nga xam ne moo mujj ñëw ci njabootu sëñ Touba gi sëñ Mourtalaam sëñ Fallu kay ku ne xam na ne du gone kenn te sëñ Mourtala mi lañ ko tuddi kon kañ la ko tudde woon yàgg na loolu dafay wane kon nit ki mu doonoon ci yi ngay wax muy fexe ba mën a jaxasoo ak ñëpp waaye ci ni nga ko waxee mooy ci mën a muñ gi buñ ci dellusiwaatee xam nga nit boo bëggee mën a muñ boo bëggee njaboote ñëpp faaw nga mën a muñ ndax yow mi njaboote yaay njaboote ku ne bu fekkente ne da ngay njaboote nit ñi te dawaloo yërmande di nga duma ba sonn sëñ Fall nag dadaa wax ni man ni ganaar bi yërëme ay cuujam noonu laa amee yërmande ci mbindeef yi ganaar ku ne xam na ne bu seddaay bi ñëwee day jël ay cuujam yëpp dugal ci biiram nga xam ne ci biir dunq yi boo seenee ganaar tëdd mën nga koo seen mu boobu fekk njaboot gépp a ngi ci biiram luy taw ci kawam lay dal luy sedd ci kawam lay dal luy metti ci kawam lay dal waaye moom day yiir njaboot gi ba dara du agsi ci ñoom sëñ Fall nee na yërmande jooju moom laa am ci nit ñi loolu nag ku munta muñ doo ko dékku dëgg la moo tax mu daa wax ne xajoo naa leen xajoo seeni bang-bang masha Allah xajoo naa leen xajoo seeni bang-bang te ku dul yàlla mi nga xam ne moo leen bind ëpp ma yërmande ci ñoom moo tax jamonoy sëñ Fallu nga daa gis nit ku ne aku meloom biir Tuuba sëñ Ablaay mënoo wooteel diine ba noppi yor saw yat ne ku dugg si boo melul nii ma dóor la nga génn wallaahi Yonent bi saa salaam bi mu wootee l'islam nekk na fi lu yàgg nit ñi di naan sàngara te sàngara araamut saxaaba yi di naan sàngara nice problème amu ci parce que araamagut li gars yi di wax di soose xaw di soose parce que araamut mais bi alxuraan ñëwee ba ne leen innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wala aslaamu rijsun min amali seytaani fajtanibuuhu gars yi nag doo ko xam ne kon li sérieux yi ñëw na am na sax ñoo xam ne continuer nañ di ko naan ba alxuraan ñëw ne leen innamaa yuridu seytaan an yuqi'a baynakum al adaawata wal bagdaa wa yasuddakum an dikrillaahi wa ani salaati fa hal antum muntahuuna xanaa du ngeen bakkoon gars yi ne kon cas bi sérieux na nañ bàyyi loola li tax mu demee noonu mooy ndigal yeeg tere yi ngay gis yëpp ci ñaar fukki at ak ñett ci la ko yàlla digal nit ñi li mu leen di teree ci ñaar fukki at ak ñett la ko tere pendant 23 ans ñun dañuy woote tey bëgg nit ñi ñëw tey ku ci wàcc yoon ñu duma la tey def la lépp tey
moo tax sëñ Fallou moom daawut nangu loolu même ku dul ab jullit sax du nangu nga di ko dëkkale sawara ndax danaan la yow xanaa yaa moom àjjana te mooy dëgg àjjana joo xam ne yow boo fa duggee du tax mu fees boo dugalee seen waa kër du tax mu fees waaw lu tax nga bëgg koo xañ ñëpp bàyyil nit ñi ak yërmande yàlla rek wa rahmati wasi'at kulla shay'in loolu ci la sëñ Fallou daan dox loolu nag yërmande ju bari jum amoon mën a muñ gi newoon ci moom moo taxoon loolu ndax nit ñi nag ñu bari ay bang lañ de sëñ Jili ba mi dégg naa mu di ko wax démb di ko ñëwoon ci moom naan ko man nag Mbàkke ren ci xari yar yi laa bëgg xam nga comme moo lay wane ni nit ñi moom seen i bang bari ku lay dimbali ngay taw li wala di naan waaw ku ñuy diri ngay taamu sa ndong di dal ñu naan ko ren moom tabaski gi man ci xari yar yi laa bëgg sëñ bi xari yar yi ci laa bëgg nga jox ma ci sëñ bi ne ko xari yar yi pour ñu yaru la allahu akbar xari yar yi pour ñu yaru la kon loolu moo lay wan ne nit ñi ñu bari woon ay bang lañ moo tax nga daan gis nit nekk man gis naa vidéo boo xam ne nit day rang jëm ci barabu sëñ Tuubaa bi yor cigarette yor kii boppoon di tux booba nit ñi dañ doon def lépp lu ñuy tere waaye sëñ Fallou moom dadaa wax ne man maam laa waaye saa boo fi jógee doom dina ñëw ku doom ñëwee rek lépp li jëm sama jenn mag ju ñuy wax sëñ Seexuna Buso nee na keroog bi sëñ Fallou di wax fii ci jullikaay it bi ci jumaa ji nee na maa ngi toog bi sëñ Fallou naan man maay sëñ Tuubaa bu ngeen ma noppee gis doomi sëñ Tuubaa ngeen di gis nee na boobu man maa ngi toog kon li sëñ Jil doon wax léegi ci waajuram wu jigéen mooy soxna Awa Buso mi ko meññ lim liggéey tax na sëñ Fallou mënut a ñàkk a mel nii waaye itam sëñ Fallou sëñ Tuubaa mi mu doonoon itam nga xam ne dawul yem ci di ko wax ci suuf ak yooyu da ko daa wax ci kaw ñëpp di dégg te ñëpp nangu ko nag kenn mus koo gànt kenn musta gàntal ne sëñ Fallou mooy sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa itam loolu la waxoon sëñ Masamba bi mu laajee ne Mouhamadul Fadel luñ ko bañee am na ñu ne sëñ Masamba Diop Sam la am na ñu ne sëñ Masamba Kanni Buso waaye ala kulli xaal kenn la ci ñoom ñaar mu ne ko Mbàkke xanaa liñ ko bañe mooy li ngay ndayam di bàyyam mu ne leen kon li leen ci naqari dana yokk ndax li ci man danaa ko ci def li ci xaj danaa ko ci xaj-xajal li ci xajul danaa ko ci xaj-xajal ba lépp dem ci looloo taxoon muy borom Tuubaa si am lay kon kooku moo doonoon sëñ Fallou mënut a ñàkk a mën a muñ waaye itam faaw ñu roy ko it ci jikkoom yooyu ndax waxtaane ko loolu lay jariñ dëgg la li muy jariñ mooy buñ nee sëñ Fallou daa mënoon a muñ ñemee njaboot képp koo xam ne yilif nga muy président de la république muy ab ministre muy ab xalif général muy xalifa goo xam ne kër nga yilif muy directeur général li la war mooy yow fexee jëlal benn ci jikkoy sëñ Fallou yi mooy mën a muñ gi nga jéem a xajoo ñëpp xajoo seen i bang nit ñi boo leen tanewul doo leen mat kilifa waaye bu fekkee da nga leen bëgg a yilif ba noppi ñoom ñu tane la nit ñi nag wax dëgg buñ la tanee duñ la soxlaati dëgg la kon faaw nga tane leen ci man leen a muñal ci li nga leen ëppale muy doole man leen a muñal ci li nga leen ëppale muy kilifteef man leen a muñal ci lépp ku ciy wax ab safaan nga muñal ko ku ciy def ab safaan nga di ko muñal ci boo ko mënee li fi ak nit ki daal yàqut lu ñëpp bokk ngir ay safaanam ci moom jëmmam dong la yem jàpp naa ne kooku nag ku ko yilif war nga koo mën a muñal suñu am laay kon jikko yi bokk na ci yi war a jël ci sëñ Fallou mooy man ngee muñ waaye social ngir bañ a gën a guddal jikko yooyu yëpp nag ñu gis ko ci xalifaam bi di Serigne Abou Baraka yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla wéral ko yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot bi man day damay xaw a lot sax di wax ci moom ndax fi ma toll ci moom ak ni ma mel ci moom day koo xamee ni Serigne Touba laa koy xoole ni waajuram di sëñ Fallou doone woon Serigne Touba kon sëñ Abo ñu ngi koy ñaanal yàlla mu guddal fanam lool te wéral ko barke wàlla sëñ Jili xanaa ñu ñëw rek ci bésu Kazu Rajab bi incha allah dañ ko waxee ci ndorteelu waxtaan wi bésu fàttaliku sëñ bi la bésu ñaanal sëñ bi la waaye bésu nafaraat njàngaleem sëñ bi la comme ni ko sëñ Abdoulaye waxee taalibe bi nan la war a màggalee bés bi Kazu Rajab bi ba jële ci njëriñ loo xam ne dana ko jëriñ tey ak ëllëg macha allah jërëjëf sëñ Abdoulaye maa ngi santaat sëñ Abdoulaye bu baax ci kaddu yu am solo yooyu ak sëñ Xaadim fi mu daaneele su ko defee li nga laaj sëñ Abdoulaye ci bés bi lu am solo la ndax jóg jëm ci barab rek dangaa war a xam li la tax a jóg d'abord ndax dañoo gis léegi ne daf ci am jotaay yu bëri yoo xam ne folklore bi dafay xaw a ëpp doole day bari loolu sax dafay xaw a waaw te bés bu mel ni bésu Cheikh Mamadou Fadal ni ko sëñ Abdoulaye waxee ne moo toog ne man maay sëñ Touba kuy ñëw ci bésub sëñ Touba nag war nga faa xam war ngaa xam naka nga fay ñëwee ngir mën caa jëriñ ci li wér la ci ëpp solo nag su boobaa mooy boo jógee ba war a dem ci bisub sëriñ Touba mooy Cheikh Mouhamadul Fadil nga tàmbalee ko ci yéene ji nga xam ne yow kat
da ngay jëm ci bis boo xam ne dañuy wax ne képp koo xam ne yaa ngi fàttaliku nitug yàlla dafa mel ne da nga koo dekkalaat kon nag su boobaa boo ñëwee booy dem nga am yéene fas yéene kat kii ma jëm ci moom su ma demee fas naa yéene yokk ci benn baat buñ ma wax ci ay jikkoom donte buñ la waxee jikko yëpp bu baree ci yow sax nga jël ci benn ne bii daal fas yéene naa Kazu Rajab 2025 ba 2026 ma di ci jéem a dox beneen ba ci toppit mooy nit ku ne am ngay aajo nag aajo yi àdduna la ak aajo yi àlaxira jum ci doon june yàlla defal na ko ci baaxuk Sëriñ Tuubaa loo xam ne Sëriñ Fallu lam ca man say yittey ku ne moo ca gën a tuuti su boobaa it nga ñaan yàlla ci barkeem bu dee ziyaar la wala lu mu ci doon naka noonu it fàttaliku nit ku baax da nga koy ñaanal sa bopp Sëriñ Fallu daf ñu cee jox misaal ndax bisu Kazu Rajab gi day loo xam ne ak pay la ci moom maanaam Sëriñ Fallu li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci màggaluk Tuubaa gi moom la ko yàlla fayee ci bisu Kazu Rajab bi ndax Kazu Rajab ku ne xam na ak màggaayam ci lislaam mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku julli yi juróom ci la ak màggalam maanaam bis bu ñuy fàttaliku Sëriñ Fallu rek xamal ne ñi ngi fàttaliku julli yi juróom xamal ne ñi ngi fàttaliku guddi ga nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Màkka jëm baytul maqdis war a yéeg ci kaw asamaan kon bis boobu bu ñu ko dee fàttaliku Sëriñ Fallu wax nañu nan la ñuy màggalee su boobaa wax nañu ko ci bim ñuy wax ci màggalu Tuubaa te mooy jàng alxuraan jàng xasida ak bernde nit ñi ak bégal leen ak dox bokk yooyu yépp nag yu ñu war di bàyyi xel la ci bis bi te bañ a rek topp ni nga ko waxee xëy na léeg-léeg ñi nga xam ne folklore la ñuy gën a jiital donte nag xëy na du ci ñàkk ndax woote moom saa bu amee ku ne dina ñëw waaye li ëpp solo rek mooy yërmande Sëriñ Fallu moom xam nañ ne ku ne xaj na ci ndax képp koo xam ne am nga yéenee rek dem màggali doomi Sëriñ Tuubaa ji wala màggali taalibe Sëriñ Tuubaa bi wala màggali kii nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa su boobaa la nga yéene sunu borom dana la ko defal ndax yéene mooy la ëpp solo su boobaa it nga xam ne yaa ngi dem ci di fàttaliku ji koo xam ne sunu borom defal na ko yoo xam ne bariwut ñu ko ci fekk mooy ku Sëñ Abdou Lahad doon wax léegi ku bari yërmande ku mën a jéggale ku bari sutura dafa am mag mu seede ci moom koo xam ne da koo xam dane Cheikh Mouhamadul Fadil de xam naa ci moom ñett yoo xam ne kenn fekk ko ci daan ne bu ci njëkk mooy day xam ayib bi nit ki ba xam ci loo xam ne nit ki du ko xam sax ba noppi suturaal ko nee na ba ca topp mooy day mën a fayu ak tooñ ba noppi jekk ko mu war a fayu ba noppi jéggal ko day fi bàyyam ma nga moom la ko nuyu mu ne ñetteel bi mooy maanaam day xam ay naxam ba xam ca loo xam ne yow mi koy nax sax xamoo ko ba noppi mu tàbbi ci nax yi sidditi bàyyam la yor sidditi bàyyam ak jeexataak mu tàbbi ci nax yi donc kon kooku li Sëñ Abdou Lahad mii doon wax mooy ñëwaat mooy dafa xajoo woon maanaam noo mel daf lay accepté ngir bëgg laa xettali daa am comme commencé wax nee na yaakaar na Sëñ Abdul Xaadir la sax ci mbooloo mu ko sonaloon doon ko ziyaar bi mbooloo mi baree bañ ci ko bëgg mu fàttu ngir noppalu daf ne ko ñaar yi rek moo ñu fi bàyyi xajoo bang yi ak xaj bon yi ñaar yi rek moo ñu fi bàyyi nga xam ne moom mission li mu doonoon mooy nit noo mel mu defar la ca noonu nga mel beneen bi mooy nit moo mel mu mën a far say ayib ba nga doon ku sell ku baax ku jub ku melokaan wi nga xam ne mooy melokaan wi lislaam bëgg loolu nag ngir nga am ko li Sëñ Abdou Lahad wax da ciy am solo loolu moo tax ci Sëñ Fallu gi déggee ko na la may njaagoob Sëñ Fallu tax cofeel gi ak yaatu gi ak yaatal gi Sëñ Abdou Lahad léegi nettali na ko diggam ak Léopold Sédar Senghor loolu jikkoom ju rafet moo tax mu man loolu waaye tamit mu jàngal ñu ci kon tomb bu am solo ci ne nan la ñuy tànnee njiit kon njiit boo koy tànn dangaa war a jiital intérêt général boo dee kilifa nga waaye bul xool kii sama xarit la wala kii nangam la yow li nga war a xool mooy damaa jiite mbooloo mii kat mbooloo mii ma àndal nii kat dëkkub Sëñ Tuubaa bii lañ am muriti Sëñ Tuubaa yi laa am ba mu ñëwee néewu ko sama kër gi néewu ko sama doom yi néewu ko sama njaboot gi projet bi Sëñ Tuubaa la ko tegal ne lii ku ma ci jàppale yow lay àndal ba kee ñëwee wax ko ci lam ko cee def mu ne kon ay ca kon nag loolu ñun dañ ciy xamee ne bu ñuy tànn njiit nañu jiital intérêt général loolu lañ ci Sëñ Fallu jàngal na muy ànd ak moom gis nga ànd ba it na mu jafee ndax ab jullit ak kudul ab jullit la li ànd bi yàgg amul fenn fu la
fuñ mën a nettalee foo xam ne lislaam wala sharia jëm na ci sëñ Fallou te ànd ak ku dul jullit mooy li gën a jafe ndax da ngeen di dem ba jaxasoo ba egg foo xam ne boo moytuwut mën ngaa juum ci say mbiri pas-pas wala sa diine waaye diirub lim ànd ak Léopold Sédar Senghor mësuñoo gis fenn foo xam ne dañ naan sharia lislaam jëm na fii sëriñ Fallou mooy la lislaam digle ca moom la nekkoon ak moom ca la àndee woon ak moom mooy mu daaranteeg moom ci li nga xam ne mooy yéwénal askan wi mooy àdduna ci loolu it def na ca lu mat sëkk loo xam ne ba tey jii mooy symbole bi nga xam ne mooy symbole bi gën a mag bu ñuy jël misaal ci cohésion sociale wala ci wàllu interreligieux dialogue interreligieux waaye dialogue boo xam ne dafa wut ay limitam xam ne kat maa ngi moom kat lii la ñu war a seq ñu nekk ca la nga xam ne it lislaam diglewu ko loola kenn mësu ko jàggees muy mudaaxana kon loolu jàpp naa ne buñ koy fàttaliku yu mel noonu dañ koo war di fàttaliku it xikma yi nga xam ne da koo amoon te daan ko jox nit ñi mooy sagesse ay ndénkaan ku ne gis na ay bindam ku ne gis na ay ndénkaanam ku ne gis na tamit xettali gi mu doon xettalee am na ci kaamil boo xam ne bi ko sëñ Tuubaa sante ne ko sa borom nee na nga bindal ko kaamil fekk booba dafa indil sëñ bi ab kaamil defe naa moo nekkoon fanweeru kaamil ak ñett yu mu ko indil sëñ bi ne ko rek sa borom nee na nga bindal ko mu ne ko bu dee yow de mën naa la bindal waaye bu dee kooku nga tuddi moom damay fay bi ko sëñ bi ne ko waa demal bind rek boo ñëwee kon danañ kii mu dem bind ko indil ko mu ne ko sa borom nee na loo ciy fayee ko mu ne ko lenn rek laa ci fayee ko mooy képp ku la xam rek bu mu tàbbi sawara yërmande jooju mooy li Abdou Lahad wax léegi loolu la ëmbaloon jaam ñi noonu it la daan yaree nit ñi ci wàllu xikma yoo xam ne mën naa nekk sax loo xam ne luy xoromu la sëñ Abdou Lahad gis nga lim la wax léegi ñëw ne ko man de Mbàkke ci xari yar yi laa bëgg mu ne ko xari yar yi ñi yaroon lañ koy jox li ma waxoon léegi ci alxuraan ni mu ci mel bu ko fiiree rek ci ngay xamee ne kii amu ci morom am na ci aaya boo xam ne suñu borom danaan man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha xam nga nu ko daan firee man amila ku tibb man amila saalihan tibb bu neex fa li nafsihi ñeel na gémmiñam wa man asaa ku dagguyat nag fa alayha ci kawam rek moom la xale yi wax dégg daaj maanaam kenn ku nekk yaay xam saal la nga seex moom lam sax yaa lam doon maanaam loolu mooy lu waay def rek waaw yaay gis résultat yi kon noonu la ko yàlla dimbalee woon daal moom daal da ngay mën a wax ne kéemaanug yàlla la wala kéemaan la ci kéemaan yi sëñ Tuubaa defal suñu borom rek moom Cheikh Mahamadul Fadil ndax ni mu meloon ci saahir si mel noonu ci biir wet goo xool rek boo xoolee mbokk gi maanaam wépp tur wooy dégg ci kër sëñ Tuubaa yi boo demee kër sëñ Fàllu da nga ko fa fekk ñëpp rek ñëpp laay wax turu doomi sëñ Tuubaa june rek boo duggee biir kër sëñ Fàllu da nga ko fa fekk te li lay xamal ne jiital gi mu leen ci jiital mooy li sëñ Abdou Lahad wax léegi ñoom ñëpp ay mag lañ ñoom ñëpp kon ci ngay xamee ne kii ku leen teel a jox cër la mooy li ma waxoon léegi ne lam digale woon ak sëñ bi daf koo dëggal moo tax loolu dafa feeñ ba ci njabootu sëñ mag bi noonu la daan dundee gis nga ko diggam ak Cheikh Mouhamadul Moustapha digganteem ak Cheikh Mouhamadul Bachir keroog ba muy xutba ci ajjuma jooje ñu ubbee jumaa ji xoolal xutba ak ni mu toll dafa xutba ba ca digg ba sëñ Basiiru ñëw dana tekk ngir màggalee ko doomi sëñ Tuubaa ji di dugg ci biir jumaa ji gis nga ba mu ko amee yéene tuddee ko kenn ci njabootam te xëy na kenn ku góor gëj na fay feeñ dafa jël ab jarbaatam tayle ko sëñ Basiiru ne ko téye ko ba keroog may am ku ma la tuddee am ne nañ ba Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Fallou gënee àdduna ba mu demee ba mu mat koo jox ca la ko yóbbul nag ne ko léegi delloo ma sama jarbaat kon foofu la tolloo nag doomi sëñ Touba yi te loolu nag gëm sëñ Touba ak doyloo sëñ Touba rek kuñ la tuddal ci njaboot ak sëñ Touba gi am na relation bu particulière bu mu seq ak sëñ Fallou boo xam ne danga naan moom rek la ko defal muy sa sëriñ Cheikh Abdoul Khadir muy Cheikh Abdou Lahad Cheikh Ibrahima sëñ Souhaïbou ñoom ñëpp rek kon jërëjëf sëñ Ibrahima gëm gu mu gëmoon sëriñ Touba doyloo gu mu doyloo woon sëriñ Touba bésam bii ñu ndëgmal nag di bésub pajum aajo bésub defaru ñanuñ ci yàlla yóbbu ak jàmm sëñ Tuubaa waaw Baye Ablaye sunu borom dafa wax ci alxuraan ne nit yëpp maanaam bokkuñu dégg maanaam nit ñi bokkuñu dayo ku si nekk rek da ngaa wuteeg sa moom daraja ñii la leen a jël yéege leen ci kaw ñi na doomu aadama yi wutee nag noonu la bis yi wutee noonu la barab yi wutee ndax Sëñ Fallu mi ñuy waxtaane ku nekk xam na ne weeram wi
même ci jamono yi nga xam ne ni paganisme moo amoon mooy jamono yi nga xam ne diine ñëwagul arab yi sax daawuñu ci xuloo daawuñu ci xeex nekkoon weeru rajab bi ak yeneen ñeenti weer ashuru lu nga xam ne suñu borom ñeenti weer waaye yàlla jël rajab bi ber ko muy al rajabul fadl Sëriñ Fallu gane ci àdduna xew-xew yu bari ci xew-xew ci julli ñëw ci demee noonu ndax Tuubaa gee ñu jëm di fa wii si woote Sëriñ Fallu boobu ngir dem nit ki xeeñtu ay jikkoom day barab boo xam ne ni barab la bu suñu borom aar ndax ku nekk gis na Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci mission bi il fallait que mu génn foofu pour dogal li nga xam ne ni moom war a daw ci kawam soo dal ci kawam kon day nekk barab boo xam ne ni bu mat a bàyyi xel la weer yu ñu nekk di weeru yàlla nga xam ne ay kilifa yu bëri soo génnee sax Sëriñ Fallu ku mel ni Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen feeñ nañ ci kon muy weer woo xam ne ni ci Sénégal gi rek bu ñu war a wormaal la walis ñi ko daan def muy arab yi kon kuy dem Touba it na nga am noo fay demee ndax it barab bu nekk rek comme ni mu ko waxee dafa am noo ko war a wormaale yonent ci Yàlla Moussa ba muy gisee ak ba muy waxtaan ak sunu borom ci montagne bi ba mu ñëwee sunu borom daf ko ne sumil say daal la ba mu ko jubsee kon wane na ne barab boobu barab bu tedd la daf ko jubsi rek mu ne ko fax naan laa léyka innaka bil waadil muqaddasi tuwa waaw kon barab yi ak bis yi yu mat a bàyyi xel la ajjuma ni mu nekkee sang bis yi Makkatul Mukarrama gën ci suuf feneen fudul moom noonu la Tuubaa mel du feneen fudul Makka ak Madina ndax it day barab boo xam ne nii mooy yàlla musu faa am bi ko Sëriñ Tuubaa di jël kenn musu koon moom mu nekk barab bu ñu aaru tubaab arasallahu la ñuy wax kenn musu koo moom kenn musu ko yëf kenn musu faa jaamu yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defee mu nekk barab bu vierge boo xam ne dañ koo teg ci loxoy Sëriñ Tuubaa mu moomale ko ba pare en plus kon Sëriñ Fallu mi nga xam ne nii moom moo fa woote ni ko sëñ Jili waxee léegi war la am na lu bëri loo xam ne ni ku fay dem ku ne war ko ko jàng notamment sunu dirigeant yii nga xam ne jamono jii dañoo jóge ci bouleversement bu am solo nit doo ko jiitee ni ko sëñ Abdoulaye waxee léegi bëgg woote tey lépp jag tey dafa am processus ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana wa jaadilhum billati ahsan kon sooy woote sax jëm ci yàlla ñi nga xam ne ni moo ñu bind dafa am pédagogie boo war a làmboo am douceur boo war a làmboo ci sa langage am yërmande joo xam ne ni moom nga ndax gay ne kenn ñemewu ko waaw te fulla gi ak doole ji ak mën a fayonte ak kattan gi la ko nit ñi ragale moo tax kenn deen foo ko fekk moom day wéet waaw day wéet waaw kon nag yor fexe nag kuy dem jikko yooyu nga xam ne ni jàngale nañ ko fii wax nañ ko ci Sëriñ Fallu nga làmboo ko su dee kilifa yi ku nekk gis na ne xulafaa raashidiin yi ñoo waroon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seen jikko yu baax yooyu yëpp nag daje ci moom soo jëlee Abubakar Siddiq di nga gis dëggu gi ci moom kon nit ñi war nañu jàng ak dëggu te loolee nekkoon na ci Sëriñ Fallu moo waraloon diggante mi Sëriñ Tuubaa caaxaanee ko ba njureel gi nga xam ne ni sax suñu borom moo ko def si moom mu jaayante ko moom soo delloo ci Seydina Omar ñàkk caaxaan googu ku nekk gisal ne Sëriñ Fallu li muy baax fu dëgg jotee rek day daal di nekk ci dëgg gi al farqu baynal xaq wal laha voilà da nga gis ne def na différence comme ni ko sëñ Jili waxee ci diggante neen gi ak dëgg gi moo waraloon mu mën a ànd ak koo xam ne ni sax du jullit ndax bu dëgg ñëwee rek da nga koy daal di gis yërmande ji Seydina Ousmane làmboo woon ak tabe gi yooyu yëpp gisal nañ ko ci Sëriñ Fallu xam-xam bi nekkoon Seydina Aliou Sëriñ Fallu kenn ëpp ko woon xam-xam waaye xam-xam bi mu jàng ko ngir werante ngir wan ne maa xam-xam daana nëbb xam-xamam sax da ci waxtaan ak yow ci wàllu xikma yooyu ngay wax noonu ba xamal la ci àdduna ñu la woon ne maa la mooy li ci li wax rek ñu déggee woon alxuraan kon pédagogie boobu moo nekkoon ci moom te loolu képp kuy leader war nga ko jàng ndax leadership dafa jafe te moom dafa nekkoon un monument ci wàllu leadership ba xam ne ku ko jël rek wax dëgg yàlla fi ngay teg sa tànk di nga ko xam jërëjëf sëñ Khadim Baye Laat xanaa rek waxtu yi moo ñu dab tuuti xanaa dénkaat bokk taalibe yi rek comme ni ko sëñ Khadim waxee ne nu war a demee Touba ci bésub Cheikh Mamadou Fadel bi jërëjëf sëñ Ablaye li ci sëñ Abdou Khadir may wax mooy lu am solo daanaka amee sul lees ci mën a dolli sëñ Khadim it li mu ci dolli moom it fa tabaarakallaahu wet googu moom lépp lees ci war a mën a wax waxees na ko ci waaye du tere itam nag ñu dolliwaat mbokk yi
ndax fa inna dikra rek tanfaul muminin kon fa zakkir in nafaati dikra fàttalente dafa am solo ndax fàttalente moom dana tax ku fàtte woon fàttaliku dana tax ku xamutoon xam waaye ku xamoon it yeesluwaat nafaraat moo tax mu am solo kon li ñu war a xam mooy fa ñuy dem bërëb la boo xam ne li taxoon borom sànc ko mooy jaamu yàlla mooy benn dëkk bu mag bi ne ci réew mii mën na maa wax sax ci àdduna bi benn dëkk bu mag ci àdduna bi boo xam ne benn jubluwaay doom bu la ci borom amoon ba mu koy sanc mooy wéetal yàlla kon dem fa di fa def leneen moom yàpp borom dëkk ba yàpp borom dëkk ba képp mooy tax nit sol ay daalam dem ba dugg ci biir dëkk ba di fa def ab safaan di fa def safaanut la taxoon mu sanc dëkk ba yaa loolu nag yaakaar naa kenn ci ñun moom wërta mën a am fi bu ñu defaroo sax kenn du fa dem di fa yàqu boo fa yàqoo fooy defaroo doo ko xam kon yàlla nañu ci yàlla musal Sëñ Fallu nag yërmandeem àttan na lépp waaye li gën daal mooy fexe ba bokk ci ñi Sëñ Fallu tànn ñi Sëñ Fallu tànn mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci li neex suñ borom subhanahu wa taala ñoo gënal Sëñ Fallu de loolu doon ab soppeeb Sëñ Fallu mbaa bëgg Fallu dem Touba xamal ne la nga fa war a def lenn dong la mooy tënku ci ndigale la fa Sëñ Fallu nekke woon mooy lan allahu rabbi muhammadun alayhi salaatu wasalaam nabi yi mooy jëfe ndigal bàyyi tere lii dong mooy la fa Sëñ Fallu nekke woon tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ wax ngeen ko moom nag da doon Sëñ Touba koo xam ne nag Sëñ Touba nga woon boo ñëwee ci dëkk biir ñëw nga ci ab dëkkam Sëñ Musaa Ka am na fu mu koy wax ba naan ko banoo bal la nu jóomun biddiw saful weer banoo bal la nu jóomun biddiw saful weer Sëriñ Fallilu mooy weer wi leen di jox leer Sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj bu Sëñ Bàmba di baayam lu ko neex laaj bu lislaam defoonu pal da ngay dóor xaañ ne Mbàkke ki mu soobee fi daa maas laaj ci biir foofu sax nee na ko na ngeen seere ni feeg jàngu leen siin baa Sëriñ Fallilu laay def Sëriñ Tuuba da ngeen seere ni feeg jàngu leen siin baa xam nga siin baa kenn du ko jàng moom ba yowal xiyam baa siin la ñuy jàng mais kon nag li feeg jàngu leen siin baa Sëriñ Fallilu laay def Sëriñ Tuuba wax na ko feneen ca beneen xasida koo xam ne baxaru ba mu ko defee baxaru bàkko la mooy fiilu naa faale naa fadlu naa faddalallahu yàlla di bu lii nga neel avocat du ko lay man yasha oo ko soob mooy xaddir nga neeli Sëñ Fallu boo dajale woon pôle d'avocat yi gën a rëy ci adduna bi ñu ànd ak yow ñi yàlla am ñëpp ñu dem ca kanamu yàlla di la plaidel ngir nga am ngëneeli Sëñ Fallu Sëñ Musaa Ka nee na doo ko am ndax ngëneel la loo xam ne yàlla moo koy jox ku ko neex mooy Sëñ Fallu la ko jox loolu nag ma ngi ko def ci baxaru boo xam ne mooy li mbër yi daan bàkkoo rek yegg naa ba ca biir Kaaba ga bind fak laamalif soog a jóg baxaru boobu la Sëñ Musaa Ka jël bàkk ci Sëñ Moodu Musaa bàkk ci Sëñ Fallu bi mu noppi loolu nag di lu am solo kon Sëñ Ablaay lii mooy li nga xam ne moom la ñuy jox nañu ab yóbbal nanu xam ne guddi googu ci la julli wàcc juróomi julli yi te Sëñ Tuubaa it bokk na ci lim ñu daan dénk nag kon képp koo xam ne yaakaar nga borom Tuubaa kenn waru laa mën ci julli ndax koo xam ne sab sëriñ jullee ko jaraloon tayle bakkanam ci kaw géej gii cëppeelu ci océan Atlantique bii nee na ba may wàcc damaa xalabu xawma lu ma fay fekk ba muy dem ba mu fa cëppeeloo it tubaab yi bëggoon a dem bàyyi ko fa moom sëñ bi mu sànneeb deram rek xanaa der baa dégg ndigal ndax sëñ bi dana ko bu la gaal gi raw bi mu sànnee ab deram ni cëpp ci ndox mi vitesse bu bato bi raw der bi daw ko vitesse bu bato bi daw der bi daw ko moo tax sëñ mu laay wusu ne ko woo fi li yem mi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdu raaki an xayra saji macha allah ku mel noonu nag ku ko yaakaar kenn wuru laa mën ci julli te bis boobu guddi googu mooy guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon julli kon nañ boole yëpp mooy wormaal Sëñ Fallu wormaal Tuubaa wormaal dëkk ba waaye nag wormaal julli na koo julli tey jaamu yàlla dëgg la loolu bokk na ci li ñu war a saxoo ñun taalibe en tout cas bésub aajo la bésub defaru la yal nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ci dooleel foofu rek ci kii bu lu gàtt mooy soo amee avocat mu plaidel la ba yàlla nangul plaidoyer ba pare yow waratoo def loo xam ne ni da lay dugalaat ci sursis ndax ku nekk ngi fàttaliku xasida gi mu bind plaidel ci jaamu yàlla yi muy li xëyrika la nashko ilahal wara amra ba xasida gi jeex lépp suñu borom kenn am na table ne suñu borom nangul nañu ko kon nag kenn warutoo ñëwaat di ma yàqaat liggéey boobu macha allah jërëjëf Sadou
Jili mi ma toogal nag dama koy bàyyi rek. man xam naa ne sa xol sedd na sëñ Ablaye ndax sëñ Jili mi nga toogal mu def ñaan mu def ñaan ndax mooy sëñ Abdoulaye. macha allah kon sëñ bi nga def ñaan rek. te mooy sëñ Tuubaa itam. di ñaan yàlla rek mu may ñu kàttan ak wér. bu nu màggale bés bi. te daje ci ak ngërëmul ki tax ñuy màggal. Cheikh Mamadou Fadal Khadim Rasoul. jërëjëf yàlla ko yàlla lépp barke sëñ Tuubaa. jërëjëf.